Daleen ak jàmm. Lii mooy histoire malédiction wu Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Suñu première fois ñu participer ci Coupe d'Afrique des Nations bi nag mi ngi nekkoon en 1965. Sénégal mi ngi duggee ci tournoi bi ak match nul contre Tunisie 0-0. Suñu deuxième match ñu dóor Éthiopie 5-1. Suñu troisième match Côte d'Ivoire dóor ñu 1-0 ñu ñibbi. 3 ans plus tard, en 1968, Sénégal ñëwaat ci Coupe d'Afrique bi pa ñu duggee ak victoire dóor Congo Brazza 2-1. Ghana match nul ak moom 2-2. waaye Congo Kinshasa def ñu dóor 2-1 ñu ñibbi ndax jamono yooyu benn équipe rek mooy génn ci groupe te groupe de 3 la woon. bi ñu jógee 68 nag delluñu waat Coupe d'Afrique ba ci Caire 86. Caire 86 nag fës na trop ci histoire footballu Sénégal parce que un certain jeune bu ñu wax Jules François Bocandé bi nga xamante ne ba ci léegi nii moom mooy maanaamu Maradona wu sénégalais yi ci Coupe d'Afrique boobu la fësee nekk xale bu ndaw. suñu premier match nag Sénégal a nga ko doon football contre Égypte mi doon organiser Coupe d'Afrique bi. Sénégal gagné Égypte 1-0 ci benn bitu Thierno Youm. deuxième match ba nag Sénégal dóor Mozambique 2-0 boobu mooy premier bitu Bocandé ci tournoi bi. troisième match ba nag Côte d'Ivoire dóor ñu 1-0 ñu génn ci tournoi bi par goal différence. ba ñuy jógee ci Caire 86 delluwuñu Coupe d'Afrique ba ci Algérie 90. tournoi bi ñu ngi ci duggee woon match nul ak Kenya 0-0. suñu deuxième match ñu dóor Cameroun 2-0. suñu troisième match nul ak Zambie. bi ñu génnee foofu dem ba demi-finale ba finalement Algérie dóor ñu 2-1. bi ñu jógee foofu nag ñu am chance su organiser tournoi bi mu nekkoon en 1992. Sénégal 92 façon trop nag waaye malheureusement suñu premier match Nigéria def ñu dóor 2-1 mu nekkoon match bu metti parce que Nigéria dafa mëne woon Sénégal égalisé par Bocandé waaye ci 89e minute bi Stéphane Keshi dugaloon deuxième bitu Nigéria ñu dóor ñu 2-1. suñu deuxième match nag dañoo dóor Kenya 3-0 Bocandé dugal Souleymane Sané dugal. bi ñu génnee ci poule boobu dem quart de finale Cameroun def ñoo dóor 1-0 suñu rêve yem foofu. bi ñu jógee foofu nag dem ci Coupe d'Afrique u 94 boobu ñu ngi ci duggee victoire contre Guinée 2-1. deuxième match Ghana dóor ñu 1-0 ñu mujjee nag dem quart de finale Zambie dóor ñu 1-0 ñu ñibbi. après 94 nag Sénégal delluwul Coupe d'Afrique ba en 2000. l'an 2000 nag indi woon nañu équipe bu taxaw parce que génération wu 2002 bi ñu ngi commencé di former foofu ñu ci mel ni Fadiga ay Henri Camara yeeg Pape Sarr yeeg ñu ngi woon ci Coupe d'Afrique boobu. suñu premier match nag Sénégal dafa dóor Burkina 3-1 ak benn bitu Henri Camara ak Pape Sarr. suñu deuxième match Égypte dóor ñu 1-0. suñu troisième match ñu match nul ak Zambie génn dem quart de finale contre Nigéria. quart de finale boobu nag metti woon na trop ndax Fadiga dafa teel a dugal pour Sénégal ñu mëne ba à la 85e minute un certain jeune bu ñu wax Julius Agawa égalisé à la 85e minute. ba pare ñu dem prolongation le même Agawa dugalaat à la 92e minute détruire rêve u Sénégal pour dem demi-finale ba. bi ñu jógee foofu nag dal ca Mali 2002. Mali 2002 nag indi woon nañu équipe bu taxaw mu doon génération wu 2002 bi El Hadj Diouf yeeg Fadiga yeeg Henri Camara yeeg Ferdinand Coly yeeg yi ñu yóbbu ba quart de finale Coupe du monde. suñu premier match nag mi ngi nekkoon contre Égypte. Sénégal dóor Égypte 1-0 mu nekkoon choc bu graaw parce que Égypte moo doon équipe bu gën a taxawoon ci tournoi boobu. deuxième match Sénégal mi ngi dóor Zambie 1-0. troisième match ñu match nul ak Tunisie 0-0 génn dem ca quart ya. bu ñu demee quart de finale Sénégal dafa dóor Zambie 2-0 ci benn bitu Diouf ak Salif Diao.
demi-finale ba nag Sénégal a ngi amaat Nigéria bi ñu éliminé woon 2 ans plus tôt en 2000 moom la ñu amaat bi Sénégal mënee score bi ba ci 88e minute le même Agawa bi rayoon Sénégal en 2000 moo égalisé waat bi mu égalisé ñu dem prolongation bi ñu demee prolongation nag bii paas yàlla may chance Sénégal Salif Diao dugal ci 97e minute bi bii bu qualifié loo Sénégal ci finalu Coupe d'Afrique 2002 ba. final ba nag football nañ ko contre Cameroun mu doon match bu metti ñu dem ba tiro bi ñàkk ko dem ñibbi. bi ñu jógee foofu nag dem nañu ci Tunisie 2004 Coupe d'Afrique 2004 ba ñu ngi ci duggee contre Burkina 0-0. deuxième match ñu football ko Kenya dóor Kenya 3-0. troisième match ba match nul ak Mali 1-1. ñu génn quart de finale ba dajeek Tunisie mi doon organiser Coupe d'Afrique ba mu dóor ñu 1-0 ñu ñibbi match boobu metti woon trop ci ñi mel ni El Hadji Diouf. jóge foofu dem ci Égypte 2006 duggee ci tournoi bi 2-0 contre Zimbabwe. Ghana dóor ñu 1-0 suñu deuxième match. troisième match ñu dóor Nigéria 1-0 génn ci quart de finale ba nag football ci Guinée quart de finale bu metti parce que Guinée dafa teel a mëne Sénégal 1-0 ci bitu Kaba Diawara ci côté 66e minute yooyu Pape Bouba Diop égalisé bi mu égalisé tuuti rek lañ ci teg Mamadou Niang dugal mu doon 2-1 waaye juste avant match bi di jeex Pascal Fandino dafa égalisé waat pour Guinée mu doon 2-2 ba finalement ñu dem prolongation Henri Camara dugal Sénégal dem demi-finale contre Égypte. bi ñu demee nag Égypte def ñu dóor 2-1 ñu génn ci tournoi boobu par la petite porte. bi ñu jógee foofu nag ci CAN 2008 ba la ñu dal CAN 2008 bi nag metti woon na trop ci Sénégal parce que 2 points la ñu génnee ci groupe boobu suñu premier match dañoo match nul ak Tunisie 2-2. deuxième match Angola dóor ñu 3-1. troisième match ñu match nul ak Afrique du Sud 1-1 ñu éliminé ñu ci groupe boobu. bi ñu jógee foofu ci 2008 bi nag delluwuñu waat CAN bi ba 2012 mu doon CAN bu gën a humiliant ci histoire Sénégal parce que suñu poule ñun ñoo ci gënoon taxaw nekkoon ci favori waaye équipe yi ci nekk ci poule bi yépp ñu dóor commencé ko ci Zambie dóor Sénégal 2-1 premier match. deuxième matchu CAN bi Guinée équatoriale dóoraat Sénégal 2-1. troisième match ba Libye mi nga xamante ne presque mosul woon ñëw Coupe d'Afrique dóor Sénégal 2-1 Sénégal ñibbeeg 0 point mu doon CAN bu gënoon metti ci Sénégal. bi ñu jógee foofu delluwaatuñu CAN bi ba 2015 duggee ceeg victoire contre Ghana 2-1. deuxième match ñu match nul ak Afrique du Sud 1-1. troisième match ba nag Algérie mi nga xamante ne moom mooy suñu bête noire dóor ñu 2-0 ñu ñibbi. bi ñu jógee foofu nag dal ci CANu Gabon 2017 bi Sénégal indi génération jeunes yu bees tàq ñu ci mel ni Sadio Mané ak i Kara Mbodj mu doon suñu meilleur CAN ci groupe participation parce que suñu premier match dañoo dóor Tunisie 2-0. deuxième match ñu dóor Zimbabwe 2-0. troisième match ñu match nul ak Algérie mi nga xamante ne moo doon suñu bête noire mënuñu woon dóor ci Coupe d'Afrique boobu Sénégal génne ci groupe bi 7 points waaye suñu rêve encore une fois un certain Cameroun moom moo ko écrasé dóor Sénégal ci tiro bi qualifié demi-finale ba dem jëli Coupe d'Afrique ba. bi ñu jógee foofu nag 2019 ñëw 2019 bi nag Sénégal indi woon na équipe bu dëgër suñu premier match dañoo dóor Tanzanie 2-0. deuxième match bête noire Algérie ñëw dóor ñu 1-0 suñu troisième match ñu dóor Kenya 3-0 génnee deuxième ci poule ba dal ci Ouganda dóor ko 1-0 dem quart de finale dóor Bénin 1-0 dem demi-finale am chance dóor Tunisie 1-0 bi ñu jógee foofu nag dalaat ci Algérie finale bi mu nekkoon suñu deuxième finale deuxième chance au Sénégal pour mu yóbbu Coupe d'Afrique bi waaye encore une fois Algérie dóor ñu 1-0 yóbbu Coupe d'Afrique bi encore une fois malédiction au Sénégal ci Coupe d'Afrique bi
mi ngi continuer loolu moo doon malédiction wu Sénégal ci Coupe d'Afrique bi.